waaw la bougé la tubaab bi la bougé kër gi génn tubaab bi jël ko wéññi ci lenn xool jëndoo du ma sewal du ma bunt yi la bougé tubaab bi la ferme la bougé maa gën a dee fop gën koo jaar la bougé la lakk la bougé la lam tax fàtte naa la tubaab bi waxoon la bougé porte xam nga la frappe la porte waaw la frappe fii booy sawkat yi xoolal seen saw bi moo fort bi seen lépp da ko jël seen lépp da ko jël comme naaru góor nii lay sawee day saw mi màbb yi dem très bien muy premier jigéen ñi defar ko bagage def ñii dem ba tëgg li sàcc nañ ma waaye premier jigéen ñi defar ko gëm ma ko wala yi karaw yi gis lañ màbbal di saw góor moom korom mooy ñor foo dëkk xanaa ñibbi foo ñu dëkk foo fa dëkk sama weer fay ma ko seet ma yow fay weer boo ko seetal mu kaa seet yow ngay xut jaarale man jaay sa kayitu ko kay seet ma yow fay weer nga dal aji demal tànk yow bu koy xoolal luur nga dox luur bokk ko ñun ñoon suñu amee point sa tànk day laale nii lay doxee nii ñu bëri booy ñu taxal moom benn booy bu raw tey booy la forme la moo gën tiit teg moo gën tiit booy boo ma daan ñoom crise naan ñaan xam nga lan crise naan ñaan deux xeer coronavirus virus loolu dañuy jàppale nii maa ngi réew kenn du dem kenn koo du dem la frappe donc France xamul ne ko làkk dem mën naa bal sa loxo te wala suñ ko war a bisi xool xaalis bi la booy bi tuuru jox yow maanaam dama ko expliqué si weeru kii bi ne tubaab bi wax xam nga non explique xam nga bopp metti explique xam nga bopp day am explique xamoo ko ñoo ngoo ko naa fe yow xam nga mburu ban faga daga yooyu ñu xet ba nekk si biir boobu da koy éclise boobu da koy éclise yu man ci ngay waaj a dellu boobu laa fooy caxateel duur la caga la booy xam nga maara booy la def ñaaw la boobu laa pajaxe duur mun a duur ñu ko déjà mun su wuli su diis ki jàppale da nga wala mama dama yàgg bëri jàppale ma bari nga bu ma laal sa si dir yi di génn ko day doon ni nga ba ñëwee def ko feebar di war reer a cere nekkee mama yow gis na ko fay fii gis na te wi yooyu di ko teg Fatima wala wax na sa bopp de nee na sa vidéo ko teg wax na sa bopp de kii du xarit yow yaa ma wala kii woo kii du xarit ça va yërëm naa ko waaye foo dem seen walis man maa ngi ñibbi kon da nga dem ni bàyyi ñu boobu caga la boobu nee naa beneen boobu caga la boobu yow lay liggéey caga lay liggéey booy wax ba ñuy génne kër kii meer day bagage ñun doo nga fi des boobu caga sax suñu fanaan tey léeru man duguma man toujours man boy ka dama yor boy bi ñëw dama koy man amul wëy yërëm naa ko waaye kii bu ñu ñëwee àll moom nu ngeen defar moom te loolu doo ko ma jaaxal àll boobu la la ni jàpp na sa wëy suy dis bi acca boy ko laaj mo ngi ko laaj wax ma ñëwoo ko ko ndox ni sa bi ñëwoo ko bi am ñett bi ñett yow ci kër gi nga war a génn yow bokk naa leen ci tey boy mol la boy tal wax la loolu mooy sa problème loolu la di bañ na sa kër ko ndeysa wax ko dëgg de boy moo xam di dëgg biso moom gisuma ko est-ce que do ko takk bagage te xol ni boobu ñu takk bagage seret bi yëpp moom mooy mo dëgg rek mooy dëgg wo dëgg ba boo jël si oy kon yow ma complexe delluwaat dëkk ba lu dóor nii ma dóor naa la wala dóor naa nii doo rus sax maanaam moom fu ma dëkk mooy gën a waaye nag booy gën mooy yëngu golo la yëngu golo man sax yow nekk bi damay taal da nga gën xam-xam yow doxal taatu aju kenn foo ma bëri cam
booy génn kër gi booy génn xam nga dafay jéem a dal ko si kanam ba waa ji ñëw waa ji fàtt na mu trop waa ji moom jaaxal waa ji moom man waa ji moom bu mu def ba jënd sama kër quoi c'est pëp man ba sama kókó bi man tiit laa def tiit fii dama tiit bay ndox tiit parce que dina ko laale nii la ndax lan rek tàngoor bu nga suñu mbir boo waa ji ñëwee ba jaag boo toole bi ah jaag boo toole bi moo loolu jaag boo toole bi su ma ko jaag boo toole bi ndax mu jël boo toole la galaaj bi yëpp lay takk tey gaw ndox mi xam nga gaw ndox mi waa ji ñëwee awa waa ji boobu ñëw mu dóor ma dee ak mooy ndox mi ñu ne génn ñu ngi génn waa ji ñëw ba jaag boo toole mo ganda yung dara ñu tuur ay ñu ci ben paak gis ko paak la ñu def na rek mama ka gën am kenn gën bisala ñoo ñu ko téye baax ñu téye mo ñëw waaw man damaa gis ko yow. mooy bu ñëwee rek waxal. yaa ngi daan. kenn diw. kon kër la nga ñàkk. sonn naa booy sonn naa. léegi toile bi. booy moo ni ma topp wax ju bon ci booy xoolal man daw na baax sama alal bi daal seen nit ñi ñuy torox di ñàkk kees nit ñi ñu ñëwee ma réew. booy tey suñu borom yar na ma ay tout temps bu ndaw ma nax fooyee mu yóbbu sama xaalis booy man mag laa moo xam ne jàmm yàlla rek moo war a def lu baax kër bu mu bon luy rek moom di aale. papa man mii itam lu ma dal yaa ma ko yóbbu. jëngal ma booy. yaroo ma ba ma waree yar ma nekk ci kaw ñoom du ne ma leen koy wax. tey jii ñu ngi nii. ana ko ñu ngi gàtt xool booy bi toggal bi laa koy wax caga dafa bu caga mosuñu koo gis mu duub mais booy yi man bu dee baax naan ñu sàcc ñii booy ndax dañuy sàcc lañ ñii jaay ko jàmbaar lañ. jigéen nga fa dee itam wàcc sama yaay ca dëkk ba. waaw. man saa yi ma koy gisee rek ñu ko métti kooku moom jaaxal man est-ce que mën a bàyyi nga dem boo demee ne sama bàyyi dee na. mais dëkk ba mën na gën a boo demee ne dee naa boo demee ne dee naa boo demee ne dee naa. su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci ah père looy def ci mun na fekk da ngay mel ko yor rek ah ñoo ko lool mun na fekk da ngay mel ko yor rek buy xës ci loo ne bëgg am jàmba bëgg wala yi day sant yàlla alhamdulilah uno waaw kër gi moom wala moom dem na ah yow kan ni fi mel woon force mu dem dem na mel na ko moom dëkk bi rek maa ngi tuub ñëpp waa ci am damaa soxor damaa bonoon man ngay loolu indi wu sax man ngay sama soxna si laa jël doo am benn nen waaw nen waaw boo nen yaa am jàmm bu laata sax bu mel noonu bu gën bu baax la kii bu baax la fi mu doon nii daal wax na moom amuñu ko moom man moom doo am bu baax la nii xool soxna si bu baax la nii kii dem fenn kii moom mooy caga bi sax bi lay toog si kër gi moom fan yee moom maa am dundaleel waaye fan yii yëru moom dara amaa daan dikk ñëw ñu bokk waxal ànd la moom xool mooy ñaaw di ma ree bagage yi mu jël xaar ma jënd ay bagage xaar mais bi ana wëlis waa yooyu noonu wëlis bi bu mag bi fi newoon ana wëlis ba yi dafa am kon ponkal mee ko sot jeeg branché mu nekk sa kër gi xanaa lu ne fi am kooku lay sàcc il faut ah waaw baax na yow fekkee ne yow maa yow foo jëm léegi reer mayaale ma ah mais boobu doon sama yoon yi ma yoon ah lu wóor la ko def de man du ma wax de moo la def ah wuy ma léegi non non léegi bu fekkee ne gàll bi moom see gàll bi ñàkk naa boo jënd boo am xaalis kanam diis gan ñaaw moo tax mu dóor la de ñaaw léegi boo fekk yaa ngi sama numéro non yow yor naa ko sa numéro bu baax léegi boo ma boo woowee benn boobu nag kër buñ ko benn boobu ki war a génne yow xanaa woo na ay kañaan rek këyit kër gi sax yow kañaan xam naa dañ ko jaay booy bi ah loolu mën a nekk mais nit am na
kañ am na nit. fii la am kon. fii la am na nit.